lu no soobu ci waxtan bi nañu sargal bokk yi fi liggey demb liggey bu rafet bi lu liggey ci lepp di xam xam wana wat ni Seigne Touba geej le man nga bis bu ne nga dalu tombu ba nga genn aduna do ko jexal tay nak ñu ñu sekkal jotaay ni ñoy ñi ki sama ndey jor di docteur Ousmane Fay di jangale kat ak gestu kat bu ñu xam lool jangale Europe jangale ci Afrique bu ñu bisi Senegal nan no waxtanal ci nan la mouridisme doone treline ak doxaline wujur yokte ak konkom ki ci teggu di conférencier bu ñepp xam ci mouridisme di Serigne Khadim Sylla narno waxtanal ci mang ak sentian mouridi ci biir rew mi lolu nan la indil yokte ak konkom ki ci teggu di sun mbokk di borom xam xam nek enda tier monde def thèse bu reuy bo xamni aduna bepp dañ koy yeen def ko ci Touba thèse bi publier nañ ko mu wara don lu jégué 600 pages koku dina delu ci jangatal nu Touba nan la Touba nekke ndigeul lay ci Senegal keno ci Senegal ba du jey jëm ben bo ñentelu conférencier bi yexé bul di docteur Djibi Diakhaté ñu bari xam ci télé ci radio yi warno jangatal momit mouridiya ak seen doxalin ci diiné nan lañ ko dougalé ci liggéey ak ci kom kom ba lolu indi yokoté manam ñu leen yaré ci diin ba ak ci l'islam ak ñu leen tarbiyé doxalin woowu lañu dougal ci liggéey kom kom ak lu ñuy def ba lolu di jur yokoté ak kom kom manam dal doon model ci bobu wa lima ci sanni touti rek bala ma jox parole bi sunu bokk yi moy ñu teurele waxtaan bi demb ak tay commencer ko ci éducation culture tay ñu duggal développement manam jang ak jangale tagal nit ki adak ciosan dugg ci kom kom ak yokute borom xam xam yi neena ñu ñet yoyu kenn mënu leena takale culture éducation culture ak développement ben bo ci dindi yenen ya du taxaw lutax lepp ci doomu adama la wara soti ko bo beugé défar société nit ngay défar mu jang xam dugal ko ci diiné bamu xam diinem diko top bu ko défé nak nit koku nak chambar limu donu ci ay mamam ba xam ko bu baax nena nak ku donu da ngay dolli la wa ka jor wax bu ko défé nak fofu lay sukkandiko set lim wara yok lim wara randal li xamni li mengatul ak jamono yar bobu ñu duggal ci moma diine nak neena li ci ëpp doole moy day melni nit ko xamni duñ ko ubbi nak man bi yalla def ci mom njambar gi xel be xeltu gi bu jaaru ci yar bobu yoyu du mëna ubbe ko ba wala ngaan ba mëna tabax ak liggey ñu wara liggey motax éducation culture ñu jitu ubbi nit ki mu mëna nak djuk fouté ko mëna liggéey jur développement ak kom kom ci ñun ñëpp war nañu xam Khadim Rasoul fan lañu jëlé défar nu ba fi ñu yex ci tay bu mo koy teunkel étudiant yi dama naan leen digënté bobu dal nima ko tudd sama benn téré moy di ciad au talibé nan la ñu joggé ci ciaddu gi ndemon ba bëgg ci sey Seigne Touba di ñu liggéey ka défar ba ñu dugg ci talibé
ci koku jeexital gi moy sun mam cheikh rahim mafa moy model bi xamni ko gis bëgg ko ndax ñu ko liggéey ma may leen ñaari baat rek ci téré bi doon wax légui ñaari jissal ñu saw cour Moussa Kay ñu liggéey ko ci wala fa français dugul ko programme université ren année de licence mo genn au programme examen yi mom lañ jox xalé examen rek Moussa Kay neena ni la ñu señtu wa féké ngir boba doomi soxna yaangi kan di dagu cheikh yi wour yi fakh nasaran ñu jaxaso kangam yi ak nasaran yi ñu defi xal yi nit ñi di and ak nar yi yi doomu soxna dal di sampi dara te dong ya jigen ñe melni sar sirenu and ak sara yendu chaawo ndaw jaxaso bamba rafet ak ciaw serigne ci and ak wour yi faf di dané ñëlé di tux ñëlé di pon ñëlé doxal ñu yamalé ko fofu fofu lu serigne touba jëli ñepp sey ci kéddo nan la ñu liggéeyé ba ñu doon italien ba tay bu né développement sénégal ñu numéro 1 ci man